gëwuma ne jaar na ci ak ndaw. xam nga bi yàlla ne yonent yi dootuñu ñëw terewul mu wut raas boo xam ne taxul mu wut leen lu dul défendre xaqaayiq yi. ñooñu kenn du leen tudde ni ay yonent waaye Cheikh Al Hadj Malick entourage am mës nañ ko laaj ni ko góor gi xanaa yow mursal nga mu wax ni xaw ma ñan de waaye yéen mursal laa ci yéen loolu Cheikh Al Hadj Malick wax na ko. ma gis ni cheikh borom tariqa bi dafa xërul woon ci aada ndax xaqaayiq yi ko wër ñu laaj ko lu tax xëroo ci aada yi moom cheikh mu wax ni dama génni rekk yëg loxo bu tege ci sama diggu gannaaw di ma puus jëme ma ilal xadratil xaybiya waaye cheikh dafa wax ni kenn mayu ko fu mu tale dunde leneen lu dul xaqaayiq waaye loolu dal na Cheikh Al Hadj Malick waaw parce que amul jotam wax naa ni bokk na ci li ko gën a dimbali mooy teel a xam li mu bëgg waaye teel a xamit fu mu koy wute waaye teel a xamit nu mu koy wute ba résultat bi mu ci am mu am ko ci te dégg naa suñ Cheikh Tidiane si mu wax ni Cheikh El Hadj Malick dafa génn waalo di seen doom dellu si di seen sang ñu nangul ko ko te la mu wuti woon la am waaw bu ko amul woon nekk seen doom ba faw waaw mu am itam lu ma seetlu ci moom mooy dafa am yu mu niru cheikh waaye am yu mu niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bokk ak yonent bi mooy ñàkk xam way juram li ngeen di tudde njëriñ yàlla wax ni ku yëg ni moom nga ku yëg ni jërim nga danga amul ku la taxaw mu ni waaye boo amee ku la taxaw doo ko yëg yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith en guise de reconnaissance. yàlla xéewal la nga sant ko dara nekku ci waaw waaye mu wax ni dukki ndeyam ak baayam de mooy nekk orphelin nit dana nekk orphelin te ñi ko jur di jur dund parce que dañ ko dul tal waxuñu nga jox ko am doom jox ko mu lekk walla nga jox ko mu naan walla nga jox ko mu sol walla fu mu tëdd doom mais yëgal ni doom nawle la waaw boo ko yëgul na nekk ci biir kër gi mooy gën a nekk orphelin ki ndeyam ak baayam dundul loolu mu bokk kook Cheikh
waaye itam fa mu nekkoon ci waalo yërmande ak cofeel bëgg ko denc ni nuy dence jëriñ waaye mu teel a xam ni ndeke atifa koo ci yar rey ko atifa kenn du ci yar ki nga bëgg a jariñ waaw sentiment li arab yi di wax atifa français yi di ko wax sentiment moom la wax ni koo ci bëgg a yar yaa ko tayalloo ba faw loolu la Cheikh El Hadj Malick njëkk a découvrir moo tax mu teel génn wàll parce que xam na li mu bëgg xam na ni itam toog fa ñu di ko yërëm du ko arrangé mu déserté daw daara ju mu dégg mu dem fa wax naa ni buñ lay limal daara yenu dem aada réew mi moo tax ñu la koy limal mais Cheikh El Hadj Malick yonent bay ko nampal waaw daara yi nu wax ni jaar na fa yëpp li ko yonent bi nampal la taqamti ko waaw mais dem na ci daara borom daara ja dàq ko moom Cheikh El Hadj Malick wallahi wax ni dafa mën a laaj mu ni moo ma tax a jóg laaj lu ma xamul moo ma indi ci sa daara ji mu ni ko jéggal ma sama daal wax ni kii bu fi yàggee dana ma tiiñal mu takk ay bagage yu wuti feneen waaw li mu gënoon a xàmme te ma gën ko cee naw mooy li mu taxaw wax ni xeemeem àjjana taxul muy jaamu boroomam ragal safara yi taxul muy jaamu boroomam mu ni soxlawul àjjana soxlawul safara ci yàlla la bëgg a jot waaw ku jot ci yàlla fàtte àjjana ak safara waaw parce que yàlla leen dàq waaw may wax ni itam ku xamoon boppam la xam ne it li mu liggéey parce que li mu wax ni li ma wóor man Malick mooy yàlla duma fi romb di tànn keneen mu ngi xam naa li ma def ci ëttal ku dëgër fit la ndax xam boppam xam cëram